أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. balaa ñuy ñëw si tolluwaay ñu fàttali julli jumaa kan la war. ki julli jumaa war charte yi may wax day daje ci moom mooy day doon góor mat mukallaf doon as gor nekkul ku am ngàntee nag danañ ci ñëw. mën naa doon tukki, mën naa doon wéradi ak yeneen ngànt yu sharia maye. kon ku melokaan yi dajee ci moom la jumaa war. nga xamee ca ne julli jumaa warut jigéen lu ko jumaa jege-jege amul benn ngànt bu waxtoo jotee bu ko neexee julli tisbaar, bu ko neexee it dem julli ji jumaa. naka noonu ki mat mukallaf ku matul mukallaf julli waragu ko. gor ab jaam julli war na ko waaye julli jumaa waru ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixu abi daawud aljumuatu xaqun waajibun ala kulli muslimin fi jamaa illa arbaa abdun mamluuk aw imraa aw sabiyun aw marid. yana jumaa xaq la ju war ci bépp jullit, te buy julli jumaa mu defee ko ci mbooloo. bépp jullit ba mu des ñeent, mooy jaam buñ moom, jigéen, xale, ku feebar. kon jumaa dana war góor goo xam ne mukallaf la, gor la, amul ngànt. ñaareel bi mooy ku sax ab musaafir koo xam daane ci tukki, jumaa warut ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla farataale ci moom julli jumaa ba muy wuy ji boroomam, fu ko àjjuma fekkee ci tukki julliwul jumaa. ca xajjatul widaa ga yowmu arafa ja daa tombe woon ak bésu àjjuma, waaye ñi ko jàng ñëpp xam nañ ne tisbaar la julli ak tàkkusaan boole leen, julliwul jumaa. ginnaaw yonent bi ay xulafaawam al xulafaau rashidun kenn ci ñoom mësta julli jumaa ci tukki. naka noonu xujjaaje ca minan bu tombeeg bésu àjjuma duñ julli jumaa, dañoo yor àtteeb musaafirun, dañoo yor àtteeb ñu tukki. ba tey ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri fa alayhi aljumuatu yawma aljumua illa maridun aw musaafirun aw imraatun aw sabiyun aw mamluuk. nee na ku gëm yàlla gëm bés penc jumaa war na ko ci bésu àjjuma, lu dul ku feebar bu tax mënta julli ji, wala ku ne ci tukki, wala jigéen, wala xale, wala jaam bu ñu moom. kon ñaareelu charte gannaaw bu nit ki doonee góor, mat mukallaf, doon as gor, amul ngànt, na nekk muqiim, ku newul ci tukki. beneen bi at tawattunu fi qaryatin tuqaamu fiha al jumua, mu dëkkee ci dëkk boo xam ne dañ fay taxawal jumaa. waaye koo xam ne dëkk bi nga dëkk jumaa amu fi, ngir lan day dëkk bu ndaw, dëkk boo xam ne taxawal jumaa du farata ci ñoom, warut leen, foofa it duñ fa julli jumaa. fii nag daañ fi leeral, dafa am lu xew ci réew mi di njuumte lu yaatu lu yàgg, mooy ay dëkk yoo xam ne da nga fa fekk kër yu bari, dëkk yu am lu mat fukki kër jëm kaw, mbooloom jullit dëkk fa, am nañ jàkk ju méngoog tabaxi dëkk ba, wala sax moo gën a foor tabaxi dëkk ba, waaye ñu ne dëkk ba amuñu jumaa, di julli tisbaar ci bésu àjjuma, wala ñenn ñi di dem ca yeneen dëkk di fa jullee ci jumaa. mbokk yi loolu njuumte lu rëy la, ndax loolu ñu tuddee jàkk jumaa la.
bépp dëkk jullit dëkk bu mat dëkk seen jàkk dañuy jullee waxtu yi juróom te tabax nañ ko tabax boo xam ne gënu la suufe tabax yi dëkk ba loola buñ ko tuddee jàkk la jumaa la jàkk ci lislaam mooy jumaa amul tàqale jàkk ak jumaa aada rek moo andi barab wala jullekaay yi ñuy jullee jumaa ñu di ko tuddee jumaa yi ñu dul jullee jumaa ñu di ko woowe jàkk waaye alquran moom masjid la xam moom la sharia wax kon bépp dëkk boo xam ne mbooloom jullit dëkk nañ fa mu matab dëkk am nañ lu ñuy tuddee jàkk dafa julli tisbaar tàkkusaan timis gee suba bu àjjuma jotee waay nañu julli jumaa te xam ne jumaa far la ci ñoom te am nañ jumaa ñoo ko tuddewul bu amee soorool ak amul soorool ak bu dee dañ fa daan jullee bés bu leen neex àjjuma bu njëkk ñëw ñu mën nañ faa dem julli jumaa jarul pentiraat jarul soppi tabax jarul lenn bu ko seen doole ma ne ñu gën a tabax gën a yaatal wala ñu gën a rafetal loolu baax na waaye buñ ko mënut it loolu ñu tuddee jàkk dal nañ xam ne jumaa la mu des rek dëkk bu ndaw wala lu ñuy tuddee dëkk te matu ko dëkku benn kër ak ñaar ak ñett nga xam ne matuñu dëkk lu ñuy soxlawoo dañuy dem dimbanikoo ji yeneen dëkk ya wala dañ fee nekk ab nekkandi rek fa suñu yenn sax dëkk fi faw waaw ñooñu ñoo dul taxawal jumaa du farata ci ñoom kon jumaa ji bu fekkee yow yaa ngi ci dëkk boo xam ne dañ fay taxawal jumaa daf lay war bu fekkee nag lee ñu waxoon góor la mukallaf la as gor la amul ngànt du musaafir waaye fee mu dëkk as ndëkk su ndaw la su matul ab dëkk jumaa amu fa kooku jumaa waru ko lu dul am dëkk bu ko jege bu am jumaa seen diggante matul ñetti mil ci suñ nattukaay yi day tolloo ak ñeenti kilomètre ak genn wàlla jëm juróomi kilomètre bu fekkee noonu la dëkkam jege ak dëkku jumaa ja nag bu waxtu wa jotee te amul ngànt daa war a julli gi koo xam ne it dëkk bi nga dëkk am na jumaa waaye da nga koo sori moom loo ko sori yéen a bokk dëkk ba bu waxtu wa jotee boo amul ngànt da ngaa war a julli gi ginnaaw loolu charte yi tax jumaa war mooy nañ ko def ci waxtoom buñ julli woon jumaa te waxtu wa jotugul julli googu wérul comme yeneen julli yi julli moom kaanat alal muminina kitaabam mawquta julli buñ julli te waxtu wa jotul rek julli googa wérul jumaa ci la bokk benn ñaareel bi mooy jumaa ji nañ ko taxawal ci dëkk boo xam ne mbooloom julli dañ faa dëkk boo xam ne mat na dëkk comme niñ ko waxee woon léegi waaye koo xam ne fa mu dëkk benn kër la wala loo xam ne daal taxul ñu naan dëkk wala ñoo xam dañ faa jaar dafa def ay fan wala ay weer rek war faa jógee ñooña santuñ leen taxawal jumaa buñ fa taxawalee jumaa it jumaa jooja du wér kon ñooñu jumaa wàcc na leen li fee dëkkuñoog jegewuñoog beneen dëkk boo xam ne seen diggante matul ëppul ñeenti kilomètre genn wala jëm juróomi kilomètre naka noonu ñu xamit ne dëkk bi bu amee jumaa mbooloo mi bari nañ ba xajatuñ ci jumaa ji ñu taxawal beneen jumaa benn dëkk mën naa am fukk wala ñaar fukk wala jumaa yu baree bari kem dëkk ba li lislaam nanguwul mooy dëkk bu ndaw boo xam ne feesuñ benn jumaa di taxawal ñaari jumaa ñett ngir defante waaw loolu moom lu xaraam la daganul bu boobaa jumaa ja fa njëkk samp rek mooy jumaa ja yeneen ya kenn sañu faa jullee wala ku fa jullee sa julli du wér kon dëkk bi bu dee jumaa yi dañoo jegeanteeg dañoo sorewante waaye yépp a ngi fees loolu aw yiw la alhamdulillah amma jumaa ji jege na waa dëkk bi te mënuñu koo feesal amuñu benn ngànt di taxawalaat beneen jumaa loolu day indi fitna day indi ak noonoo safaanoog lool la taxoon jubluwaayu sharia ci farataal jumaa bokk na charte yi jumaa duñ ko julli ñett ak ñeent faw ñu mat mbooloo dañ mat mbooloo moo xam ne luñ néew rek nañ mat fukk ak ñaar ñu bokkul ak ilimaan ba loolu borom xam-xam yaa ngi ko jëlee ci xadis boo xam ne jaabir ibnu abdillah xadis bi ñëw na ci saxiixu muslim jaabir nee na kunna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yowma aljumuati fa qadimat suwayqa قال فخرج الناس إليها فلم يبق إلا 12 رجلا أنا فيهم
fa anzala allahu taala wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda allahi xayru min allahwi wa min altijarati wallahu xayru raziqin. nee na bés waa juma dañoo nekkoon ak yonent bi ca jumaa ja am jaaykat yu ñëw ak seen marchandise te nit ñi dañoo yittewoo woon lool waaw booba léeg-léeg commerçant yi ñëw ak seen marchandise ci la ñuy profité jënd yañ soxla mën naa bala ñoo amaat yeneen commerçant dana yàgg moo tax nam leen yitteelee ba jaaykat yi ñëwee rek ñu dem lu mat fukk ak ñaar dong nga fi def jaabir nee na man ci laa bokk man kenn laa ci fukk ak ñaar yooyu nee na ci la yàlla wàccee wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima moo tax ñu ne jumaa kon mbooloo soosa nga xam ne moo doon la gën a néew mooy fukk ak ñaar fu ñuy jullee jumaa nañu mat loolu fukk ak ñaar yoo xam ne ilimaan bi bokku ci fukk ak ñaar yoo xam ne it dañuy teewee njëlbeenu xutba ga ba ñuy sëlmal bu doon ba ñuy tàmbalee xutba matuñu loolu sax du wér buñ demoon ba ca biir am ku dagg jullem dem wala am ku njàppam toj mu génn ña fa des matuñ fukk ak ñaar ba tey ñëpp rek la seen julli di yàqu loolu fuqaaw yi dañ ciy caxante di wax julli goo xam ne bu kenn tojlee rek wala bu kenn julleem yàqu rek ca maamum ya julleeg mbooloom yëpp day yàqu mooy jumaa jooju nga xam ne mbooloo ma fukk ak ñaar lañ yem saa bu kenn daggee ak julleem te maanaam bu kenn daggee julleem moo xam lu tax mu dagg ko da koo dagg ci coobare boppam wala njàpp ma toj wala mu am beneen gànt ña fa des matatuñ la gën a néew ci lim bi tax jumaa wér. ba tey bokk ci charte yi faw ñu am ilimaan jumaa duñ ko julli kenn par kenn yonent bi la ma waxoon ci xadis ba mooy aljumaatu xaqun waajibun ala kulli muslimin fii jamaa ci mbooloo ba mu des ñeent ñam sette woon ilimaan bi it nag day doon ku jumaa war koo xam ne mi ngi ci dëkku jumaa ji wala fi mu dëkk diggante moo dëkku jumaa ji ëppul 3 mille ñeenti kilomètre ak genn wàlla jëm juróom comme nañ ko waxee woon koo xam ne kon jumaa waru ko fa mu dëkk sori na lu ëpp 3 mille wala moom ab musaafir la kooku jumaa warut ko bu ko neexee nag julli ko waaye waru ko moo tax mënut koo jiite bu ko jiitee du wér ci moom du wér ci mbooloo mi mu jiite foofu it moo tax dañ fàttali dëkk yu bari buñ tabaxee jumaa bañ koy tàmbali léeg-léeg dañuy jëli kilifa mu bàyyee ko foo xam ne mën naa am ab musaafir lay doon bu jiitee jumaa ji du wér ci moom du wér ci mbooloo mi muy jiite loolu lu mat a bàyyi xel la waaw ba tey it nag ñu xam ne jumaa ilimaan bi jumaa xutba gi da cee bokk moo tax kii jiite mooy kii xutba maanaam kenn du xutba ba noppi keneen ñëw di jiite buñ ko defee du wér xanaa moo am ngànt ki xutba ba noppi am ngànt moom keneen mën naa ñëw mottali jiite comme julli gi sax ki tàmbali woon bu amee ngànt keneen mën naa ñëw mottali waaye bu ngànt amul daal ki xutba mooy jiite loolu lañ bëggoon a fàttali ci lenn ci yu aju ci julli jumaa ñëw ci tontu li fi rot yi laaj bi si topp sëriñ Bachiru ñing ca Bamako dafa amoon bor ci koorug daaw bëgg koo fay waaye xamatul ñaata fan la wóorul woon daa wéradi woon waaw bor bu mel noonu ngir nga fay ko da ngay fay lim boo xam ne moom wóor na la ne toll na ni la ma wóorul woon wala sax ëpp na ko te ëpp ga it perte nekkut ci ndax lépp aw yiw lay doon waaw moom daal da nga woor moom ba am lu la wóor ne lii ma woor moom day ëpp waaye mënta manqué mukk la ma wóorul woon daaw ëpp na ko wala tolloo na ak moom sa jaan door a wàcc dafa bokk ci sant yàlla kii weeru koor jot nga nekk ci wéradi bu sooboon yàlla wéradi jooju continuer bari nañu weeru koor jot ñu wéradi wéraatuñu ba wuy ji seen borom kon bu la yàlla may ak wér nga gaaw fay sa boru koor na ko alxuraan diglee ku koor fekk nga feebar wala nga tukki konteel fan yi nga wóorul bu sa ngàntale jeexee nga fay ko mu mel ne nag ku fayagul woon bori koori daawam ba waxtu wii nga xam ne koor a ngi jege lool fay ko jot na moom na jublu ci fay ko balaa beneen koor di ñëw te loolu ak càggant lay teg goo xam ne bu beneen koor ñëwee te fayoo ko
maanaam boo koy fay da nga ko war a booleeg di itaam bés boo fay joxe lu toll ni mudd ci aw ñam. kon daal bor boobu bu dee julli la ku faat bori julli yu mu xamatul nu mu toll wala bori koor yu mu xamatul nu mu toll na fay rek bu fayee lu bari loo xam ne moom ma wóor na ko ne toll na wala ëpp na lam amee woon ci bor jaanam wàcc. laaj bi ci topp mbokk mi nee na daa yor place di jaay léeg-léeg mu jaay client boo xam ne daa am ko dox seen diggante masalan ki la woo ne la nangam ñaata nga koy jaayee nga ne ko 50,000 mu ne la bu client bi ñëwee wala mu woo la ne ko 70,000 jaayee ko loolu te jox ma nangam ndax loolu dagan na? déedéet, loolu daa xaraam. kooku mi ngi lay waxloo lu dul dëgg waaye mi ngi lay warloo it. loolu daa bokk ci tooñ, bokk ci jalgati, bokk ci lekkaale lu jàmbur ci neen. moomu dox ci diggante jaaykat bi ak client bi di def loolu ak jaaykat bi nangoo def loolu na leen wóor na ñi ngi def bàkkaar bu mag, ñi ngi def lu xaraam. kon daal marchandise mi moom nangam lay jar, keneen nekk ci diggante bi ne la wax ko ne ko jeneen nangam lay jar ngir moom mu mën caa am nangam, mën naa nit yow nga am ci lu ëpp la mu doon a jar. loolu dëgg-dëgg wor la, wax lu dul dëgg la, lu xaraam la. wallahu a'lam.